chérie. allo waa kooku kan la. man la Pape démb ñoo doon waxtaan Facebook. wax nga dëgg maa ngi fàttaliku kay Pape ça va. sinon ba yaa ngi si jàmm. waaw ça va de alhamdulilah maa ngi sant yàlla. dama la bëggoon a invité tey resto su fekkee di nga disponible. waa d'accord dinaa xool incha allah mais ban heure. 19h 20h yooyu est-ce que dina baax. waa d'accord dina baax incha allah. sinon du xam nga ku la nopp la lool sax. waa baax na bu ngoonee dinañ ci xam dara. allez ciao kon si kanam. bonsoir. ça va bébé. waaw restaurant bi rafet na di. waa gis nga de lii du dara dinaa la yóbbu restaurant yu gën a chic ci Dakar. loolu dina ma neex. ça va excellent ci jàmm na ngeen def loo leen bëggoon commandé. defal pour man salade simple ak brochette. pour man defal benn poulet entier à frites bëggoon naa aussi ñam seen hamburger yi. ok loo leen di jël nag comme boisson. man benn bouteille d'eau simple quoi baax na. man jox ma benn canette énergétique merci. ok ci kanam. bon appétit. merci waay. démb rek lañu xamante te xoolal li nga ma defal yépp. ano yawit lii du dara ñoo ngi soog a commencé léegi lekkat bu baax après ñu dem sama gàlle ñu eggali fa discussion bi quoi lekkal bu baax bébé. waa kii ni muy xalaat ci boppam bi. fàtte naa la wax sax te nag li nga ma wax tombee waral ginnaaw li nga ma defaral lépp ci lu baax invité naa la suba sama mariage incha allah. ça va am naanal ndox. non bàyyil noonu. serveur kaay fii man li ma jël ñaata la. 9000 francs sëñ bi. lan dama ne man laa wax li ma jël ñaata la waxuma la plat yépp de. nga jël pour yow lépp 2000 francs la léegi pour madame. moom moo koy fay ak bopp golom bi mu yor. taxawal yéen nag bëgg naa ngeen abonné ci vidéo bii abonné leen waay ndax ñu mën a sawar ci vidéo yi waaw kay nag